salaamaaleykum sëñ Saliou maa ngi siyaar maa ngi gis benn commentaire boo def waaye damaa desee dégg dangaa rëy bi suñu am si indi dalaa kii wala dalaa iqnaa wala. waaw sëñ Abdou Lahad ñu ngi lay ziar bu baax sëñ bi sa Maodo bi moom man de kii bi laa amatut sax photo bi dama changé woon sama réglage su kii WhatsApp bi waaw sëñ bi man kay loolu kay xam naa fi mu nekk nii li ma ci doy sax maa ngi koy xalaataat sax mas naa ko ay jamono maanaam ngir maanaam def bind ci daal bind ci ndax bindoon naa ci maqaal bu yaatoo ngir benn majalla buñ doon wax ne dañ koy génne fii ci Touba waaye fi mu nekk nii la may xalaat sax mooy maanaam maqaala booba ma yokkaat ko bu baax waaw gën a yaatal gëstu bi daal gën a yaatal gëstu bi ndax li noonu nga ko waxee rek ñoom ñi ciy wax ñëpp liñ ciy wax maanaam ba léegi daf maa convaincre waaw ndax maanaam ba tey maanaam liy tegtale ne al muridiya tariqa moo gën a bari ci man maanaam safaan bi ba léegi dama jàpp ne soo ul faham rek la maanaam sa pour ne leneen la waaw ñu ci bari dañoo jàpp ne maanaam tariqa yaatuwul pour mën a ëmb li sëriñ bi indi waaw waaye fi mu ne iskaliyaat yi ñu indi yëpp wàllum tajdiid ak tajdiid xarn la ci xarn xam nga kon tarixa gën a yaatu tajdiid waaw nga jóge ci loolu maanaam boole ay lawraat loolu xaas yàlla ci sëriñ bi ak almuridiya waaw boole lawraat yi yeneen turuq yi loolu xaas yàlla waaw maanaam fi mu ne almuridiya tariqa suufiya jaamia waaw tajdidiya jaamia boobu suñ Mbàkke Abdurahmaan ki yoon loolu ba fi mu nekk nii maanaam ci li fës ci doxinu yoon wi ak sëriñ bi ni mu ko tëralee ak bindam yim bind loolu moo ci gën a feeñ loolu moo ci gën a feeñ ba léegi mag ñi ko toppoon itam ñi ci nekkoon ni waroon xam-xam doon tanzir yoon wi itam loolu lañ saxal ne almuridiya tariqa la loolu lépp boo ko boolee day mel ni maanaam bëgg a saxal leneen te la ñuy saxal leneen maanaam loola lépp day mën a duggaat ci biir tariqa ndax mujaddid yi am na ci ñoo xam ne ni waxuma la ñu doon ay aqtaab sax waaye ay taalibe lañ ci aqtaab yi kon nga ñi moomoon turuq yi kon nga xam ne turuqiya moo gën a yaatu ak tajdidiya boo ko defee xaraka tamit maanaam tariqa moo ko gën a yaatu tariqa moom maanaam fiñ ko bëgg a yemale jàpp ne foofu la yem daa yemut foofu tariqa moom lépp la mën a ëmb tariqa lépp la mën a ëmb daa fa mel ni daal li ci gën a bari maanaam luy suufeel tariqa rek lay doon à la fin ak luy wane ne tariqa daa laysa salihan li kulli makaan wa kulli zaman laysa shamilan nangam te loolu dafa mel ni ba fa muy teere ji maanaam li ci almuridiya di gàñe maanaam day gën a néewal sha'nam waaye du ko gën a yëkkati gis naa ne daal fikra la boo xam ne daal mat naa teey mat naa xoolaat jéem a dégg mag ñi jéem a dégg itam jamono jéem a boole ñaar yëpp daal bi tawaazun bañ a istislaam rek ci afkaar tajaaraat fikriya yu bees yi waaye nag bañ a tamasuk ci xadim rek bàyyi kii boole ñaar yëpp daal jéem a am déggin wu kii gis naa ne daal jafe-jafe am na nga xam ne problème bi ci gën a rëy sax mooy problème diggante tatbiq ak nazariya ñu bari fi mu ne ñi naan laysa tariqa ci seeni ci nazariyaat yi bu ñuy tatbiq fi mu ne muridiya ci tariqa lañ koy tatbiq te buñ toogee ak yow di waxtaan balaa waxtaan waa jeex ñu ne la yoonu murid waaw boo sàgg ne sax ñu tudd la tariqa muridiya tariqa murid kon loolu daal moom xam naa ne jar naa tey ku demee ni alkokki di sama waay lool ma di ko topp xam naa sax maa ngi ko doon bëgg laaj tanaqud bi nga xam ne am na ci omda bi nga xam ne daa bind ne xaraka la waaye
ndax Omda bi yàgg na biñ demee ba jëmmi jamono sëñ Mbàkke Saaxo loolu mu defoon ne sëñ bi bàyyoo fi aw yoon dañ ko sos ginnaawam waaw nga xam ne sëñ Moustapha bokkoon na ci ñi ko doon tontu nga xam ne nee na sëñ bi aw yoon la fi bàyyi waaw ndax ay tegtal yu bari bokk na ci la mu indi woon ne woon na mag ñi ñu toog mu jël pont bu mag daal di jël suuf su ba mu bari mu nuural ko ci ne sama yoon wi de dama leen di xamal ne lépp matt na ñaar moo am defar jéem cee defar ba defaroo ci ak jéem cee yàq ba yàqoo ci xam nga loolu am na ci yoo xam ne nag dafa laaj déggin comme Sëñ Abdou Lahad la mu waxoon ne maanaam sëriñ bi nee na sosut ab tarixa ak yu demee noonu maanaam loolu lépp ay déggin la sëñ bi gaa sosul tarixa waaye daa yeesal tariqatul al muhammadiya waaw yoon woo jóge ci yonent bi ñu doon ko donnante moom moo mujj ci moom mu donn ko yeesal ko lu ca manqué woon mu matal ko yoon woo moom la doon te koo doon rek la mu yoroon da nga koy féetewoo kon maanaam yoon woowu yoonu sëriñ bi waaw kon daal maanaam dinañ ci gën a yaatal bu soobee yàlla te bu soobee yàlla comme dinañ jéem a dajale wax yooyu comme bu sañ am sa bopp sax soxla naa ko dinaa ko jéem a copier ci sa Mansour bi wala nga yónnee ma ko liñ ci wax lépp bëgg naa ko dajale bu ma ko dajalee ma doog cee bind li ma ciy bind nga xam ne waaw dinaa ci xel di dellu ci loolu ñuy wax maanaam wane maanaam li tax ànduñu ci ak maanaam wajuhul xata bi daal bu ci amee waaw moom daal xam naa ne daal damay ragal nag sama xalima néew ci doole lool waaw baax na jërëjëf sëñ Abdou Lahad jërëjëf waaw li tax ma ne sama xalima néew ci doole mooy donful mustawa bi am ci maanaam réew mi rawatina ci wàllu taalibe yi suñu woroomi xam-xam yi léegi liiratuñu bind waaye déglootuñu ay wax itam maanaam kii bind lañuy liir kii wax lañuy déglu waaye déglootuñu ay wax waaw te loolu daa mel ni daa def contraire ak mantiqiya waaw innama yu'rafu ar-rijaalu bil haqq wala yu'rafu al-haqq bir rijaal waaw dëgg daal dañ koy xamee maanaam góor ñi dañ leen di xamee ci dëgg waaye deesut xamee dëgg ci góor ñi maanaam wax doo concentré wu ca ka ko wax faa ko ba tax mënoo doo dégg wax ja wala doo ko jàngat wala doo ko càmbar waaw loolu nag moo bari léegi nga xam ne daal boo am na ñoo xam ne buñ bindee wala ñu wax lu mu mënti doon lu mu am solo am na ñoo xam ne sax duñ ko liir waaw ndax dañu jàpp ne fii lu mu wax du am solo déedéet waaw li nga gis itam kàngam loo xam ne nii wax na waaye tasawuram wala fahmum wóor ko waaw loolu itam lu mat di xàmme la waaye wax dëgg fa yàlla lu ci bari jafe-jafe am na ci waaw ndax fi mu ne ñi woote muridiya du tariqa bu sotti bés bu sotti woon tey ji problème dina am diggante jaaliya bu bees bi ak jiil bi jiitu woon dañu am jafe-jafe nañ am bawnu dinañ am ak sore waaw te ñii xeex yoon wi ci xam-xam ci fikr bu boobaa dinañ am ndam ci côté waaw ndax fexe ba génn yoon wi ci tasawuf loolu tajrid la yoon wi ci jawhariyam ak lu bare loolu daal bëgg naa loolu daal maa ngi doon bëgg yow boo ci mënee gën a xalaat sax nga gën ci xalaat bu baax a baax dafa am ay conséquences yu bare yoo xam ne mën naa juddoo ci maanaam muridiya laysa tariqa wala aksar min tariqa daa bari lu ci mën a juddoo waaw sëñ Abdou Lahad daa am lu ma fàtte woon démb ci leeral yi sëñ Moustapha Diop moom nga xam ne moom laa doon wax loolu di mel ni tanaqud ci li muy wax ci maanaam ci wàllu maanaam ndax tariqa wala xaraka maanaam bokk na ci wax ju mu wax ne maanaam
daa mës a def listixaar ngir daal gëstu yoon wu ko yeggale ci yàlla yoonu mucc ayib. waaw waaye keroog lim gis mooy dafa gént ñu ne ko tariqatul abdil xadimi asafil mashrab, maanaam yoonu Sëriñ Tuuba yi nga xam ne maanaam dafa sell ab naanukaay. waaw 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 te loolu moom leneen la, loolu moom mbirum xaqiqa la, bokkut sax nag ak i théorie ak yooyu noonu, loolu weesu na foofu léegi daal. waaw moom xam naa ne daal kéemaan la ñun ñii daal war nañ ci gën a gëstu ba nga xam ne suñuy mag buñ ci juumee tamit duñ ci juum. waaw jërëjëf suñu Abdou Lahad ñu ngi leen di bëggee bu wér nag di bokk ak yéen màggal gi. waaw ci yëg-yëg yëpp waaw ñaan yi bu leen ñu di fàtte. jërë ngeen jëf sëñ bi. salaamaaleykum wa rahmatullah Serigne Saleh, ñi ngi lay nuyu di la ndokkeel yow tamit ci bis bu tedd bi ñu dëgmal si suba incha allah muy màggalu Tuuba. di ñaan yàlla sunu borom ñu dugg ci bismillah génn ci alhamdulillah. di ñaan yi tamit mboolem lu ci waay def ci lu baax wuyu woote sëriñ bi li mu waxoon ni nañ ko ci sant la yàlla ak nu waay màggalee bis bi rek ak façon cant yàlla gum ci cant yàlla te muy lu baax rek, moo xam jàng alquran la, moo xam berne la, moo xam ñaan, moo xam siyaare bërëbu gaay baax yi, façon bu mu ko defee rek ñu ngi ñaan yàlla sunu borom mu nangu ko te tabal ko ci fii misaani xasanaatina. bu loolu jàllee tamit wax dëgg yàlla macha allah diglu naa sa commentaire yi nga def ci waxi Serigne Hamsatu Jaxate boobu, mu benn maqaal bu mu bind publier ko ci Facebook am. mu wax ca benn ibaara boo xam ne xëy na moo indi wax ji, mooy almuridiyatu aksar min tariqa, maanaam almuridiya moo gën a yaatu ab tariqa. mu mel ni gis-gis boobu Serigne Hamsatu Jaxate amee bëri na ci al baaxisoona gëstukat yi al nuxba al mustaqafa yoo xam ni gis-gis boobu tamit lañu amee. man mii wax dëgg yàlla ak donte sax amuma xam-xam xawma du bëri, man damaa jàpp ni al muridiya laysa tariqa, maanaam daal loolu Serigne Hamsatu Jaxate wax man loolu laa gis. ak donte nag mbir mi xëy na ñaari kuréel la, kuréel bi jàpp ni al muridiya tariqa la, ak ñoo xam ne ñoo jàpp ni du tariqa. te wax dëgg yàlla koo ci dellu rek ci ñaari kuréel yooyu mën naa indi ay adillaam yoo xam ni adilla yu dëgër lay doon, yoo xam ne du neex a dindi, du neex a màbbu. masalan yow rek nga xamante na nga dàq ni muridiya lay maanaam muridiya aw yoon la, maanaam ab tariqa la, indi nga say adilla, wax nga ni sax am na fu sëriñ bi wax ni haadihi tariqati, lii mooy sama yoon. indi nga itam waxi sëriñ Basiir fu mu wax ni jàppal tariqatal abdil xadim ak yeneen adilla yoo indiwaat. nit ki noonu itam boo demee ci beneen pàcc bi tamit kenn ku ne ci ñoom mën naa indi ay adilla, te man mii nag incha allah dinaa ci indi samay adilla yoo xam ni ci la sukkandiku ba jàpp ni almuridiya aw saa aw aksar min tariqa. waaw beneen ba rek mooy sax buñ demee ba egg ci moment ñuy wax ñi almuridiya tariqa la, ñi naan du tariqa, loolu rek firnde la ci ni kon mbir mi dafa ajoo gëstu, maanaam ajoo rek kenn ñëw tasbit isbaat ni lii la force, wala nga ñëw nafyu ni mutlaqan, déedéet. ndax yaakaar naa bu fekkoon ni tariqa la almuridiya, bu fekkoon ni tariqa la, yaakaar naa sëñ bi wax ko ci am mbindam mu leer, yaakaar naa kon munaqasha wala jadal wala feeñal ay aara yaakaar naa du ci am. yaakaar naa du ci am. waaw yaakaar naa du ci am. bu ko defee tamit du caagee sax maanaam tariqa dafa nekk lu bon, maanaam tariqa ci tasawuf du caagee dafa nekk lu bon ba tax na ñuy wax ni almuridiya laysa tariqa lu baax la, bu ñëwee ci tasawuf lu baax la.
donte tariixa bu bon sax am na alxuraan wax na wala tattabiu subula fa tafarraqa bikum an sabilihi alxuraan wax ne jàpp leen ci sama yoon yi te bañ a jàpp sama yoon alxuraan mu ne jàpp leen ci sama yoon mooy diine lislaam ñun nag bu leen jàpp ci bu leen topp yoon yi mooy yoon yu bon ya mooy loo xam ne lañu sos la ci diine ji te bokk ci waaw waaye nag bu ñëwee ci tasawuf tariixa moom lu baax la ndax mooy yoonu yàlla wi ahlu tasawuf mu tasawifuuna yi ñu sos tariixa ñëpp fa ñuy womat nit ñi jëme leen ca mooy ci yàlla kon bu ñëwee ci tasawuf tariixa buñ ko waxee ci tasawuf rek mooy yoon wu jëm ci yàlla waaw yoon wu jëm ci yàlla comme ni ko alxaaji Malik waxee at turqu kulluha ila arrahmani musilatun muslikatun ya jaani suñ tubaa waxal boppam ni fa kullu wirdin yuridul murida li xadratillahi walan yaxida sawaun intama ila aljilaani aw intama li ahmad tijaani aw li sawahuma min al aqtaabi is kulluhum qad an ala sawaabi wirdu woo mën di jël rek mu eggal la ci yàlla waaw kon mutasawifuna yu njëkk yi ñoom ñëpp ay jullit lañ yoo xam ne dañoo teg seen tànk ci sunna am na ci ñoo xam ne maanaam ak donte ñi ay ashaira lañ ñii nekk ñoo xam ne xëy na ci ulama ul xadis lañ am ci ñoo xam ne xëy na boo ñëwee ci côté mazhab ñii ay shafi'una lañ ñii ay malikiyuna lañ ñii ay ci ngirum maanaam ay xanafiyuna ñii ci xanaabila lañ bokk waaye nag boo ñëwee nag ci côté yar seen wuute fi nekk mooy ci côté yar ci mutasawwifun kenn ku ne ci ñoom da nga am sa méthode booy yare da nga am nooy tërbiyaa saw nit méthode ba nga teg nag ak na ngay tërbiyaa saw nit loolee la ñuy tuddee tariqa maanaam kenn ku ne ci ñoom yoon wa nga jaar di ca yaree saw nit ngir yóbbu ko ca yàlla méthode boobee nga sukkandiku loolu la ñuy tuddee tariqa moo tax ñuy wax tariqa tijaaniya ki nekk parce que si Ahmad Tijaani dafa am méthode wum daan yaree boo xam ne noonu la gis ni nii kat moo gën a gaaw eggale nit ki ci yàlla ñuy wax itam tariqa qadiriya parce que si Abdul Qadir Jalaani moom dafa amoon yoon woo xam ni dafa jàpp ne yoon yu moo gën a gaaw eggale nit ki ci yàlla te mu wuuteeg keneen ku dul moom kenn ku ne ci ñoom méthode ba ngay jaar di ci yare saw nit dafa wuute ak keneen moo tax ñu wax tariqa waaw ñu wax tariqa kon boo gisee kon baatu tariqa lu xat la mooy kenn ku ci ne da ngaa jàpp yoon wi mooy yoon wi gën a gaaw ci eggale nit ki ci yàlla sa indi sa wérdu bopp boo xam ne ci ngay yaree saw nit nga xam ni charte la tey jii bala ngaa nekk ab tijaan da ngay yor wérdu tijaan bala ngaa nekk ab qaadir da ngay yor wérdu qaadir mënoo ñëw nga ne ab tijaan la te doo wérdu seen wérdu loolu du mën a nekk kon da ngay gis ne kon loolu tariqa la waaw tariqa la léegi nag boo ñëwee ci sëriñ bi xëy na yow wax nga sax ni sëñ bi nee na tariqat yi waaye sëñ bu fekkee dafa wax ni tariqat yi nañu xool lan moo tax mu ni tariqat yi ndax dafa bëgg a wax ni damaa am sama yoonu bopp sëñ moom waxal la boppam ne man sama tariqa mooy tariqatul Mustafa xayrul bariyaati waaw wax ni man sama nit ñi nga xamante ne ñoo aju ci man ci alquran laa leen di jëndee ak sunna ilallahi bil qurani wa sunnati allati hadatni saraftul kulla wal qalbu xaashiu am na faneen mu ne wax ni sa ahdi bihi nafsi wa ahdi bihi zakka bihi saxba sa ahdi bihi nafsi wa ahdi bihi saxba maanaam ci alquran laay génnee sama nit ak sama laay génnee sama bopp ak sama nit mu mel ne sax ba ci werdu wi nga xamante ni am na ci biir tariqa muridiya bu ñëw ci biir tariqa murid amul benn werdu kase te amul ci benn werdu boo xam ni charte la ci yoon wi tey ji boo ñëwee ci almuridiya am na ci ñoo xam ni sëriñ bi ci werdu qaadir la leen joxoon ñu di ko werd am na ci ñoo xam ne werdu tijaan la leen joxoon am na ci ñoo xam ne werdu maqus la leen joxoon am na ci ñoo xam ne sax da leen jox lu ëpp benn werdu am na werdu yu bëree bëri la ñuy boole werdu yu bëree bëri kon loolu da ngay gis ni kon moom aw yarinam nekkul woon rek ci benn méthode kese bu mu créé moom waaw waaye kenn ku ne day xool ni yow kat lii moo yelloo ci moom mu jox la loola waaw bu fekkoon ne kon sëñ bi yaakaar dafa créé ab tariqa kon man yaakaar naa ne du jox kenn werdu qaadir wala muy jox kenn werdu tijaan kon danaan man nii laa yere werdu wi mooy sama werdu na ko ñëpp utiliser bu kenn utiliser weneen werdu waaw waaye tey ji sax mën ngaa nekk am murit te doo yor werd
kon loolu day firndeel ni moom lim yor awsa min tariq parce que tariqa li ma wax sànq rek mooy yoon woo xam ne ci ngay yeree saw nit mooy yoon woo teg ni man kat wii laa yeree yoon wi kese kese ci laa yore loolu mooy tariqa te sëñ bi ku gis ni daan yeree di nga gis ni ci façon bu bëree bëri ñii day ñëw mu jox la wérdu xaadir ñii ñëw mu jox la wérdu tijaan ñii ñëw du leen jox sax wérdu waaw kenn ku ne ak nam la daan yere façon bu naa ne moo tax tey ba xaakim ba ñëwee laaj ko ni ko di ko laaj almuridiya ak almuriduna foofu rek bu ñu fa delluwaatee mën nañoo am tegtal ci ni almuridiya awsa wa aksar min tariqa parce que xaakim bi da ko laaj ni ko lan mooy almuridiya mu ne ko hiya al imaanu bi tawxid wal islaamu bil fiqh wal ixsaan bi tasawuf mu ne ko almuridiya néew ko almuridiya mooy al ixsaan bi tasawuf rek de dane ko hiya al imaanu bi tawxid néew ko bi mu ko laajee xaakim bi mu ko laajee rek néew ko dane ko almuridiya mooy nga gëm yàlla te teg ko ci ilmu tawxid jaare ko ci tawxid waaye tamit di jaamu yàlla li yàlla santaane nga di ko def te jaare ko ci fiq waaye lépp looy def itam nga di ko def nga di ko rafetal te yàlla tax nga jaare ko ci ni ahlu tasawuf di yaree loolu la ko sëñ ba nga xam ne bu mu ko laajee al murid yi néew ko mooy ko aju ci man rek waaye dañ ko al iman bi tawxid wal islam bil fiqh wal ihsan bi tasawuf ba mu ko laajee al muriduna nag ñooy ñan néew ko al muriduna mooy ñi nga xamante ni ñoo dëkk ak man fii ci Sénégal wala Bawal wala déet waaye dañ ko humul muminuun al muslimuun al muhsinuun fu ñu mën di nekk ci àdduna nga xamante ni fépp fu nit nekk noonu donte yaa nga Hind wala yaa nga Pakistan da nga nekk ab jullit bu rafetal sa jullit di jaamu yàlla nam mu ware Sëñ Tuubaa daf laa jàppee nga bokk ci ak njabootam ak donte sax yow yoroo wenn wérdu ak donte sax xamul Sëñ Tuubaa même boo xamul Sëriñ Tuubaa sax tey ab jullit rek tey jaamu yàlla te di ko rafetal Sëñ Tuubaa daf laa jàppee nga ni yow kat ci ak njabootam nga bokk kon moom xatul kon loolu mooy firnde kon sëriñ bi lim doon woote aw saa min tariq beneen dalil bi mujj mooy Sëriñ Abdul Ahad ci boppam radiallahu taala anhu wax na ni Sëriñ Tuubaa susut ab tariqa loolu wax na ko sëñ daal wax ne kaset yi mi ngi fi Sëriñ Tuubaa susut ab tariqa waaye yoon wax yonente bi jaaroon saxaaba yi jaaroon ci moom la ñëw fekk mu bu doon ab tool la dafa booy mu ñëw bayaat ko yeesalaat ko ngir ñëpp mën cee jaaraat kon yaakaar naa loolu man daal mooy sama gis-gis ci mbir mi ci mbir mi waaw ci gàttal daal nga gis ni ànd ak Sëriñ Tuubaa nekkul ni sart la ni da ngay yor wért xëy na kay ñun kay ñoo jàpp ni sax pour nga nekk ci njabootu Sëriñ Tuubaa rek faaw da ngay ñëw comme ni ñu ko waxee ñëw jébbalu ci kenn wala nangam waaye sëriñ moom dafa jàpp ni moom fu waaye mën di nekk rek ak foo mën di nekk ci àdduna ak koo mën a topp bu fekkee ni teguma ci ak njub rek di mu'min di muslim di muhsin rek sëñ bi daf laa jàppe ni yow ci ak njabootam nga bokk te am na ñoo xam ne tey jii moom pour ñu mën laa jàppe ni ci seenu njaboot nga bokk faaw da ngay jël seen wird faaw méthode ba muy yaree da ngay ànd ci méthode boobu moo tax sëriñ bi wax ne in lam tulaaqi muslihan fal taktafi bi ma bihi nassa xiyaaru salafi saa yu demee ba gisoo aji yéwénal ju la mën a teg ci yoon na nga xool gaa yu baax yi rek liñ doon wax ak fu waa ji mën a nekk rek fu mën di nekk nga xool fa mu jaaroon nga jaar foofa waaw kon nag dajale gi mu jël wirdu yëpp wax ni jox nañ ma ko wirdu al qadiri Cheikh Abdul Qadir Jilani Cheikh Ahmad Tijani ba ci Chadili mu ne ñoo ñëpp seeni wirdu jox nañ ma ko kon loolu lay firndeel ni sëriñ bi li mu yor awsa min tariqa te buñ delluwaatee ci xaakim bi bu mu ko laajee loolu mu ko laaj mu ne ko hiya al iman bi tawxid wal islam bil fiqh wal ihsan bi tasawuf ci nga xamee ne kon mbir mi gën naa yaatu tariqa parce que mënoon na koo laaj al muridiya rek mu ne ko hiya al ihsan bi tasawuf wala mu ne ko mooy ko aju mooy koo xam ne méthode bi ma yaree ca da nga caa iltizam waaye waxul loolu al iman bi tawxid wal islam bil fiqh wal ihsan bi tasawuf loolu la sëriñ bi wax kon daal yaakaar naa loolu daal moo ci nekkoon sama gis-gis ci mbir mi waaye nag qaabilun lin naqd waaw sëñ Abdul Ahad ñu ngi am mbégte lool la ziyaaraat di taqdir kàddu yi lool macha allah nii rek lañ ko bëggee woon moo taxoon yéene nañ ci def
maanaam débat jàngat ndax gëstukat yi ak maanaam bindkat yi ak ñëpp rek gën a taxaw seetlu ci mbir mi. waaw ni nga ko waxee itam ni nga ko leeralewaat am na solo lool maanaam daa gën a yaatu tarixa sëriñ bi lim indi kon ndax maanaam fi mu toll nii jaartu woon a gën a yaatal xalaat ji ci ne maanaam kon ndax kon sëriñ bi amul tarixa ak leneen waaw ndax sëriñ bi amul tarixa ba noppi am ci geneen wàll gi maanaam xaraka thawriya wala yu demee noonu ni ko ñenn ñi di waxe ñi nga xam ne dañ naan du tarixa ak yu demee noonu daal yooyu daal xëy na gën cee yaatal xëy na maanaam mbir mi mboolem yi ñuy wax ni ñi ne ëpp na tarixa mën nañoo am dëgg ñi ne tarixa la mën nañoo am dëgg maanaam ci lu ñu mën a tawfeex la daal lu ñu mën a boole la ci sama li ma dégg maanaam ci sa kaddu ak kaddu yi ma indi ak kaddu yi nga xam ne Cheikh Mamadou Ndiaye Sa Touba indi na ko ci mooy maanaam sëriñ bi maanaam aji doon na lislaam la te lislaam moom diine la lislaam jooju sëriñ bi am na ci xaraka thawriya tajdidiya yeesal waaye ci geneen wàll gi boo xoolee ci wàllum tasawuf da ko doon moom jëmmi tasawuf jooju li nga xam ne moom la aqtaab ya doon am nga xam ne mooy li gën a kawe ci tasawuf mooy tarixa sëriñ bi moom doon tarixa yooyee yëpp ama tarixa boppam boo xam ne nag moo tëj tarixa yooyu yëpp moo leen boole muy tarixa yoonu murit nga xam ne murit gi li nga mën ne aw yoon la waaye ci wet gi ba tey maanaam sëriñ bi am na maanaam mouvement boo xam ne mouvement bi yeesal la ci wàllu xam-xam ci wàllu mboolem wàllu diine yi nga xam ne maanaam tarixa bi mu ci am day dugg sax ci biir yeesal googu tarixa yoon wi day duggaat ci biir yeesalam googu nga xam ne sëriñ bi kon ab liggéeyam xaraka la no neex sax nga tudde ko xidma ndax moo ko fi indi bu ko defee nag ci concept boobu xidma moo ko fi indi xidma lu yaatu la day ëmbaale tarixa bi ci biir loolu daal xëy na dana niiru maanaam xëy na bu fekkee maanaam ni ma ko dégg ci sama xel mi leeral ko xaw naa jafe ci loolu waaye ñaar yëpp kon gis naa ne mën naa ànd muy yoon mbir mi maanaam yoon wi sax waaye yoon wi ba léegi aw yoon la sëriñ bi am amaat ci wàll gi mouvement boo xam ne mouvement tajdidi yàlla jëm ci lislaam nga xam ne yoon wi ci biir loolu lay duggaat doon ab bànqaas ci kii bi nga xam ne nañ mën a comprendre ne kon yoon wi nim ci wàllum tasawuf sëñ bi am na tariqa hadi tariqati ji mu wax fiha almau taraiqa tamit la dina jamaaw waaye nag nga ñëwaat ci geneen wàll nusuus yi aju ci wàll googu nga mën ne sëriñ bi lislaam gépp la yeesal yëngu-yëngu boobu ci geneen wàll bu ko defee yoon wi dugg ci biir loolu nga xam ne daal yaakaar naa loolu lu mën a tëj maanaam débat boobu la xalaat naa ne daal jërë ngeen jëf Serigne Abdou Lahad ñu ngi sant Serigne Mouhamed moom itam ci disponibilité bi waxtu xat na lool